accident ro ci diggante Ablaye Mbaye Pekh ak kii ak Cheikh Béthio ay déggal Aïda Thioune ak Sëñ Saliou Thioune te yow yaa ngi toogoon léegi loolu noo ko dundee lan la kii amoon na kii am na polémique de. waaw gis nga ne man xam nga man dugguma ci xam nga maandu naa ca lool ndax man loolu yóbbuwuma fa gis nga ne sama baat dugg ci sama kàddu dugg ci waxuma ci waaw waxuma ca ba nii ma gis parce que loolu yóbbuwuma fa mooy li ma lay wax ñun la ñu fa yóbbu woon mooy leeral dëgg jumaay Touba importance bi mu am ci diine ak fa ko sëñ bi amee nga xam ne yëmut ak benn jumaa ni ko sëñ Fall waxee moo gën a rafet ci Afrique sowu jant gën a barkeel ni ñu ko liggéeyee ak forme bi ñu ko liggéeyee te liggéeyuñu ko benn jumaa boo gisee ci sama laytaayu waxtaan histoire jumaay Tuubaa fokk suñu borom maye la njëkk a tàmbalee wax ko ak murit yi lim jural yoonu murit ni mu leen taxe amee jom ni mu leen taxe nangoo liggéey ni mu leen jural a tabe nangoo joxe ak tamit jumaa ji li muy symbolise ci yoon wi ak actualité bi nga xam ne ñu ngi koy def ci koor gi ña fa nekk rek di commentaire ci yeneen commentaire loola moom du ma ci dugg moo tax dugguma ca maandu ca ñun noonu lañ ko bàyyi noonu rek gisoo ñu def ci benn commentaire ñooñu nag ay animateur lañ yoo xam ne ña nga fa ku fa ñëw di waxtaan sañ nañ ca participer waaw. kii Ablaye Mbaye Pekh lu ko fa yóbbu woon. du yéen Ablaye Mbaye Pekh moom day murit boo xam ne lépp lu ñuy yëngul ci yoon yi Touba ci moo xam Touba ci kanam moo xam Moukhaddamatoul Khidma moo xam lu mu mën a doon moom da ciy soññee day taalibe comme ne ñun di wax ci sëriñ bi tamit am ñoo xam ne dañ koy déglu buñ dégloo waxam man cee jariñu mën a participer loolu moo ko fa yóbboon waaye yóbbu moom démmu foofu moom it ngir di ay aide wala yu demee noonu déedéet waaw loolu taxu ko jóg waaw. léegi ñoom ñaar ñi ku nekk doon nga woo sa partenaire ndax ñëw nañ wala ñëwunu. waaw bu fa ñun de liñ mën a xam daal mooy xëy na mën naa am ñi nga xam ne ñoo doon jaar ci weef bi di participer ñi nga xam ne ñoo doon jaar ci weef bi ñàkkul am na ñoo xam ne ñoom ñañ doon woo ñëw nañ waaye doonu ñu ñuy ràññee ñoo xam ne dañ naan diwkat kii a tax mu ñëw wala kii a tax mu ñëw wala kii a tax mu ñëw ñun loolu détail yooyu moom maanaam duñ ci faral di dugg waaye ñun. comme ñoom doonoo woowoon kii naa maa ngi woo Aïda kii na maa ngi woo Saliou ndax Saliou ñëw na wala Aïda ñëw xanaa bu ñëwee ñoom war na tegu ci sa loxo wala dara loolu it leeral. déedéet gisuñu leen wax dëgg yàlla waaw gisuñ ci kenn dañu wax dëgg yàlla waaw. beneen laaj bi ñu dugg ci màggal gi gis nañ fan yi ngeen laase ne da ngeen di jumaa ji ñuy liggéey da ngeen ci bëgg a joxe addiya fan la toll. waaw ñu ngi ci loolu moom xam nga ne bu fekkee da ci liggéeyal Serigne Touba ci jumaa ji ñun ñu nekk ci jumaa ji suñ loxo war na caa dugg ñu ngi dajale addiya yi ñun ñëpp kenn ku ne la war yaa ngi koy def yaa ngay góorgóorlu ki koy dajale mi ngi koy dajale yi Serigne Abdou Lahad Afe mi nga xam ne moom lañ dénk loolu bu soobee yàlla buñ demee ba màggal gi jàll bañ gis ne membre yëpp joxe nañ incha allah danañ ko jébal Serigne bi waaw fi ñu ci toll nag moom duñ ko mën a wax waaye daal ñu ngi ci waaw ñu ngi dajale addiya yi ñu ngi ci waaw numéro yi ku ci bëgg a participer nga leeral bu fekkee da nga leeral na ci liggéeyu jumaa ji la jëm ñu defal la ko ci fekkee ci entretien waajtaayu màggal la jëm moom it da nga koy leeral muy 77 686 13 13 77. du neex a leeral ku joxe kay ci wéef bi moom da yéen a xam fu ngeen koy jëmee yéen daal da ngeen naa lii ci bu jumaa ji leen jëm jumaa ji ngeen di laajal wala ngeen ne dañuy laajal entretien. ñu dañ koy xaajale nag tey par exemple man addiya ji ma joxe ci jëm ci waajtaayu màggal. ci jaar ci wéef kay laa waaw day am. waaw maanaa tey numéro weef bi day wuyu boo ci wootee jot soo ne lii ci addi ji jëm ci liggéeyu jumaa ji la ca la jëm boo ne lii ci entretien jumaa ji la jëm wala ci wattaayu màggal gi foofu lañ koy def loolu nit ñi 77 686 13 13 mooy weef mooy Orange Money loo ci jaarale bu soobee yàlla bu dee compte banque am nañ ay compte banque am na compte banque SCBS am nañ ko boo xam ne tamit loo mën nga cee jaarale sa addiya station Moukhaddamatoul Khidma waaw. léegi ñu ñëw ci jumaa ji ren nan ngeen jëlee siyaare yeeg ànd nit ñi dugg ci jumaa yeeg plateau yi moom yaakaar naa aaye woon ngeen ko fi. waaw de plateau yi li ñuy aaye mooy comme par exemple nga bañ a def lu mel ne lii nga def mooy nga ñëw rek. taxaw noonu góor ñeeg jigéen ñi jëpp jaxasoo bi ambiance bi di def lu la neex di jël tiktokeur yeeg sinabeur yi di ay góor ak jigéen jaxasoo loolu la ñu bañ dañu bëgg képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw bëgg a film jumaa ji ndax jumaa ji mooy symbole yoon wi kenn mënu koo aaye kenn image bi
wala nga bëgg a def liggéey boo xam ne liggéeyu journaliste la nga jaar fii ci bureau bi sëñ Jili dana la jox benn carte image boo bëgg a jël donte da ngay yéeg sax ci soral bi ngir jël image wala nga bëgg a yëkkati sa drone ñu mën laa accompagner wax la sart yi te loolu jàpp naa ne wares na koo nangul ku nekk nosu gi la ñu def waaye aayewuñ film ci jumaa ji aayewuñ loolu nos gi ku ñàkk nosu la ñuy bañ maanaam di def loo xam ne méngoo wut ak barab bi méngoo wut ak worma ji loolu la ñuy bañ wala nga laaj koo xam ne xamut nit boo bëggee jariñu da ngay laaj ko xam waaye koo dajale laaj ko te la muy wax xamu ci dara ñu ne fan la ko waxee ñu ne ci jumaa ji ñu wala nga dem def tourner sa clip ci jumaa ji ay góor ak jigéen di jaxasoo loolu responsabilité mu Moukhaddamatoul Khidma da ciy aju te ñun loolu la ñu sëñ bi dénk moo tax dañu bëgg image bu fi waaye mën a jël ku dem nag jël fi image dem ba këram nga monté ko def ci loolu neex kooku yow la engagé waaye ñun danañ saytu ba nga xam ne daal kuñ gis danañ laaj na la yow ban organe nga ana sa carte boo ko wanee ñu bàyyi la nga jël li nga bëgg a jël buñ la gisee nga jël loo xam ne tàggoowoo buñ la jàppee dañ lay indi ba fii ku mën a siñ jil xool image yi bu fekkee méngoo na ak lii fi war a jàll ñu bàyyi la ko bu méngoowul ñu effacé ko waaye moom waaye wuñ ko jël yàqu jumaa ji wala ku fi kii loolu mooy doxalin bi loolu nag mooy wéy ci màggal gi ba léegi bépp journaliste buy ñëw da nga jaar ci bureau bi ñu jox la carte d'accès boo xam ne moo lay permettre nga mën a jël su fekkee da nga bëgg a xam histoire jumaa ji wala histoire daayira bi wala loo bëgg kii am nay borom xam-xam yu fi nekk yoo xam ne moo xam français la wala arabe wala wolof ba ci anglais sax ñu mën laa leeral loolu bu fekkee da nga ànd ak gan gu fi ñëw di gëstu ci yoon wi bul ko boolee rek ñoo xam ne xamuñ yoon wi wala xamuñ jumaa ji ñu koy wax lu ko neex na nga ñëw ci direction bi ñu mën laa boole ak ay borom xam-xam ñu toog waxtaan ak yow wax la kan mooy sëriñ bi lan mooy histoire jumaa ji ak lu waral màggal gi ak yu demee noonu loolu nos googu lañ bëgg muy wéy waaw moo tax nag léeg-léeg nga gis benn journaliste si ñëw ne dama faa daj ay coono fekk daa jaarut fa mu war a jaar kon information bi bu jàllee dana amal njariñ te yaakaar naa journaliste bu nekk am lu am njariñ wax la lu am njariñ yaakaar naa mooy li gën noonu lu fekkee ci waajtaayu màggal gi moom noonu lañ ko waajalee ni ma la ko waxee première nan la ñuy def yéen pour xàmmee leen yan signe la yan kii la ko pour koo ko gis xam ne ñii ci daayira bi la bokk rek daayira Moukhaddamatoul Khidma xam nga am na logoom leer na am na ay sila yu ñuy sol yoo xam ne sila yu ràññiku la yoo xam ne da nga koy sol buy mbubb tampo jumaa ji nekk ci daayira Moukhaddamatoul Khidma mu am logo bu leer naññi boo xam ne da nga gis juróomi soorool ak logo bu vert ñu bind ci Moukhaddamatoul Khidma ci wolof bind ko ci français waaw nga xam ne ay sila la ñuy sol dañu ràññiku lool foo tourné gis leen ay góor ak jigéen góor ñi jigéen ñi ci jigéen ñi nag mu am ay bats yu ñu takk yoo xam ne mandarga la boo xam ne am ay takk der yu leen di accompagner ci liggéey bi bu dee biir màggal muy njaay mi ñu aayeeg yooyu yëpp ña koy yor ñooñu foo leen gisee xam ne ñii la kenn mënut a potoxlu di def liggéey Moukhaddamatoul Khidma te bokkoo ci loolu moom mënut a am nay mandarga yu leer. ban bis ngeen di tàmbali liggéey ba. depuis première safar. lépp lu yàqu ci jumaa ji. ak pile bu fi lakk lépp defar nañ ko. canal yi fatt ak karo yi toj ak yi war a gaaj nit ñeeg yooyu yëpp techniciens yi nga xam ne ñoom la ñu àndal moo xam liggéeyu plomberie la wala électricien wala maçonnerie wala carreleur lépp daayira bi jël na ci keesam defar lépp lu fi yàqu ba waajal nañ jumaa ji ci biir ak ci bitti ci wàllu set ak ci wàllu entretien ak ci lépp loo xam ne daal lu ñu fi war a defar la defar nañ ko ba nga xam ne moom xaar nit ñi ñu ñëw ci jàmm rek moo ci des waaye wàllu googu moom defar nañ ko ba noppi ñi ngi koy waajal tamit ci wàllu communication ni ma la ko waxee léegi jël matuwaay yi ñu war a jël yëpp am nay mawduhaat ay waxtaan yoo xam ne tàmbali nañ ko depuis le 7 safar muy démb tey jii dina am suba mooy waxtaanu mag bi nga xam ne dañ koy ànd ak comité d'organisation màggal di ko defee ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi di waxtaanee màggal gis nga fee ñang ginnaaw takkusaan chaque ginnaaw takkusaan fii ba le 12 safar am na waxtaan wu ñuy def ci Daarul Maarif boo xam ne dañ koy def direct suñ jili yaakaar naa ku soxla signal mu jox la ko yaakaar naa ku soxla signal mu jox la ko nga mën koy jàllale direct ñu ci ànd ak ay borom xam-xam le 15 safar la ñu ubbi exposition bu mag fii yaakaar naa boo génnee daa gis base bi fi jàkkaarloog kër Sëñ Fallu ci biir jumaa ji nii dañ fi exposé lépp lu aju ci histoire jumaa ji ak ay thème ak yoon wi ak dëkk bi bépp tamit doomu Sëñ Tuubaa boo xam ne li nga def ci jumaa ji ak yenn seex yu mag yi nga xam ne sax at mu jot ñu jël kenn jagleel ko ngir gëstu ci relation ak jumaa ji ak liggéey bi mu ci liggéey tudde nañ ko fii jabootu Sëñ Tuubaa gi ñoom ñëpp
fii may waxee yow tudde nañ ko maam Thierno daaw Sëñ Mbàkke Bousso lañ ko jagleeloon liggéeyu Sëñ Mbàkke Bousso ci jumaa ji ren ji ñu ngi ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall lim liggéey ci jumaa ji muy ak njabootam gi dem nañ ci xalifa bi Sëñ Amdi Xadi mu boole ñu ak ay ndaw ba ñi ngi ànd ak suñ comité scientifique bi ñu taxawal ñun tamit ñi ngi def ay gëstu ngir war a exposer liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ci jumaa ji jàpp naa loolu dana am solo ñooñu dañ koy ànd ak ñoom kon le 15 la ñuy ubbi ba le 19 safar dañ fiy nekk képp ku bëgg a gëstu boo fa ñëwee da nga gëstu ñuy ànd ak ay AAM muy station Ikré Mouridia muy bépp téere boo xam ne bind nañ ko ci yoon wi ak langue wu mën a doon soo ko soxlaa boo ñëwee fii duñ fi jaay dañu aaye ko fi jaay téere nag waaye da nga mën a xam ne téere sàngam am na ñu mën laa jox seeni contact nga mën koo amee foo koy mën a amee noonu lañ koy ànd ak Rawdu Rayaahin tamit mboolem téere yi ñu bind tamit ñoom it dañ ko fii exposé ci diiraa màggal gi day am fii di am ay panel tamit yoo xam ne dañu ànd ak ay professeurs yoo xam ne ci biir màggal gi yëpp bët bu set dana am ñetti waxtaan yoo xam ne ay panel lay doon yoo xam ne ay waxtaan yu fasantikoo yu am solo dañ koy def di ko jàllale ci MK ak seen groupe bu site yi ñi nga xam ne télévision yi ko bëgg a jël yëpp dañ koy jël loolu tamit liggéey la yoo xam ne ci biir màggal gi it lu mat juróom-benn téeméeri nit wala ëpp na ko sax daaw doon na mat na junni ak ñetti téeméer ñoo xam ne ay membre yi daayira Moukhaddamatoul Khidma lañ ñenn ñi ay cellules yu aju ci ñoom 24/24 dañ fiy nekk ñi ñooy muy góor ak jigéen nag ñi ñooy jubbanti sàppe yi muy rang yi jëm ci jumaa ji bu waxtu julli jotee ñu tëj jumaa ji jubbanti sàppe yi di wër ci penc mi nag di xool képp koo xam ne da nga fee bëgg a ñëw ngir xotti worma ñu tag la ci yoon ànd ko force de l'ordre yi képp koo xam ne da nga fee indi leneen lu dul ñëw ngir julli ak jaamu yàlla ak siyaare ñu aaye la ko loolu moom 24/24 dafay am muy sàmm worma ji. nii tamit yéen a ngi koy. moo xam nga sol lu yiwut bëgg fee dugg wala nga sol colug jigéen wala góor bëgg a sol jigéen bëgg a sol colug góor lu lépp dañ koy aaye dal na doon lu dëppoo ak diine daal loo xam ne daal dana dëppoo ak barab bi li borom ñaan daal wa jannatan li zanikin muridi wa junnatan an haatikin marid moom ni Sëñ Tuubaa waxee ne na doon ab pakk ñun tamit noonu la ñu taxawee ci wàllu saayir tamit ku fi ñëw ngir bëgg a féeteerul tamit ñu teg la ci yoon woo xam ne bu fekkee ne da ngaa féeteerlu ñu jébbal la force de l'ordre ñi nga xam ne ñoom ñooy corriger la ca loola day am ci biir màggal gi yëpp